assalamualaikum mbokk yo xarit yi safo di setan sen tele bu mag bi han tay nak ñoo ngi fi ci samsam samsam nak buñ ko waxe jarotul ñukoy laacc han ñu ngi biir koñu fula suñu ton suñu grand suñu nijaay fek fi won ci jambar yi ni naga neena len fep fo len gis ndawal ak amna lu de kon tay nak bo len gisee derki nday tok dafa am lu ko waral ñu jëm ci bis dimanche inshallah digënte ama bu samsam ak boy johnsona bu plateau lolu mu nek lamb bo xamantene ni mo dakh ci te papa saw mais bala ma gëna xous damay baye sa way nuyo jambar yi nuyo ñu yaata lu bari mbeur nuyu na la karbala ma lay fay naka mu wa di wax ni jere jefa borom touba jere jefa borom touba ay sante sama yaay bu baakha baakha ba wala sante sama papa sante mère ko ñu nak wala xey damay romu di entraîner sax ñu way ñaanal ndam ci lamb ji ñepp ngi ci japp sante sama ñepp wala di la nuyu bu baakha baakha ba du nuyu jambaari sama gënaaw ñi ñu mëna ñom bappal la ba fi ba ñu neexale di bërem bobat di ko ñaakante ba ni tay wala xey wa di leen bëggé bu baakha ba ay ñom David ñom Bamba Ismaël Mam Seni Idi Cheikh Baba mafia kiwi jam sa baram ñum fula abdul xama fu baari pay faal yeb ay amane baye sama geewal bi ñum ma leen beggé han mafia yaq bi la mafia yaq ni ñoy yaq bi mais est ce que xam nga john sina bu plateau tamit bala ñu gëna xous pour me présenter la jambar bobu non karbala la ara xamal leen de john sina soxlo ma xam sax barki alcorane dem ma xam dara ci mom ko xala la sék ak mom la fe mu ñoma japp ko daan ko ñibi lool la sék ak mom quoi deug la waaw muy ama bu samsama comme neena len mom jambar la ci bir dergu nday la bok te tamit fexena bañu ragne ko ci bu joge mafia bi top ko sarete kalando yi xam nga maire gumbay sa dañu supporter jambar bi ne ndax bayre ak neex gudi gog noko lay fe barki alcorane gam sindikalam ndige dalwam jaar commandé sama xola sama ciara salu bu bax reer bu jour du wa rago na itu du gudi bigir la sama 3x bu mabbi na bo biru fer ma dugg sama gala ndox wu nan bu beuri nan ndox bu bari kay tafur la dalu xama nala ba miri yeew juk ya ma gëna xam dugg kaps tok ci tangi ngon ma ma dugg dini barki alquran ma ma xel sax sax ma na bo day xex day beure day xex day beure wala num indi dina ko fek bu xexé dina xex bu beure dina beure sani complet la parana fep warna alquran bi moy sa premier combat ah bi moy sa premier lamb wa di wo ñepp nak wallahi talmam jaara bayama kenn sam boy dal ko sere di wo ñep ara fera ay ma fi an jugu tare bi ma fi am mokal bi vip yaq bi ma so special la wi sal lamb la barki alquran ni ro so ci man karbala ci jodina na la xamal len de ma fi an jugu tare bi yaq bi mokal bi vip ñep ngi sama ginnaw wallahi bo ñewé jour lamb da nga xam lepp deug la nu fekk lu na teng wallahi ya na won buma daw bi mo ñaar signature ñewul waron nañ jakaro ara national ñewul karak medina fa la ñewul mais la moko tere ñew ara ma xam xamna bambala sa way sama lonko ha moko tek lu 10 quoi neena ko mu wañ jour la mo mu na ñew mu ko def lu met bambal tax sa way ñewul sa way ah xeyna tamit mom ay kosse mel niñ ko digel mais ñun daal par nañ ci bepp ko dabal ñi ngi ñaan la 20 dal yaal defal ñu jambal la 20 fi mom dañe ngendal ñoy yam mom da naka la ngay lek fi da ngay lek fe tele fe mom nañu wonñu mom ay xalé nañ mu nekké jom dinañ ko indi mu nekké bëré dinañ ko indi bëré fulé dinañ ko indi bo dal luñ ko wara def dal ñu ci kawam di ñaan yalla yalla dafa ñu jamm bala fe dal la ci mom dama wax mais tay ji en tant que nga nekk sa way ci ginaam yor ay cumukaay ma kay bagasam kon porto de voix nga ci bir mafia bi tay ji ban message ngay lancer pour jambar yi pour jambar moy len rek ñu wajal la 20 ñu def mobilisation dam esat yengal yalla defon jam yalla mu son setané yalla buñ dajak luñuy yakal nak bëgg nañ nak victoire bu reuy yalla defon niko le 20 inshallah ndaysan yeen ko dégg en lonko mafia bo dem rek ku nek ak li nga garé ki mo té musique bi amna ñeneen ñu yor leneen té man karbala ma leen leen di jox na leen suma ñew ci bir jambaari may dugg nice fu may dugg kën du dugg am nice tay ji lan mo waral am bi hi la la aw bi ndaysan bo may don boy bu ndaw may beureum babat ju beureum di fi mëna gaay wala aw ben sam ben garam mo ko tuddé quoi man bo may nek xala rek ay aru fete yi ni dama ko bëggoon ñun dan dan jang ba wacc ño fi sama galay boy ñom galay ñun ñep ku nek jël sa bureau di tegg man nak ma nekkon fete kat ma ak sa amane bay xam nga ñun dañu déggon nak ñu dégg suñu dara la né barki alcorane
mais tayji kon bis bi war nga fecc lo xamanteni ni kuko setan ni jommi degonuma la dama ñew fecc fecc lu neex ñew beurelu neex japp dan jël wu reñu bis mu lenen ma fi am lolo no wala fa deme na naw parce que kenn duga jaawal ak day beuy wala ñun nak ñu ci ginaam di paré fepp jonsina lañuy xaar waa bu newon suba ñoy am ndam waa ñun paré nañ fepp ñan ndam foko tek ci doole wala ci mystique wala non dama xamne xamma manam ku bëgg ah manam ku bëgg kané da ngay ku bëgg akara da ngay ñëmé kané waa ku bëgg fum fanan ak ku kay wétalé ubal neeg bi du len bolé waa kay ñun ñoo bëgg tek fofu manam ñun ñoo bëgg mom bëggul lamb yéré ñun ñoo bëgg lamb yi ndax bi moy suñu première sorte fi samsam du yom wa di ñaan wa samsam yep waaw nañ ko ñaanal ñun loolu lañ bëgg waaw jeune amul xalé amul mak amul ndaw ñep ñu ngi leen di baye xel lu way mëna def nako ñew def inshallah ñu am ndam ndam bi fi lañ koy fété bi di samsam duñ ko yobbu jamm gën duñ ko yobbu ciaré duñ ko yobbu fas mbaw bi samsam tura la yam inshallah di ñaan jamm nak di ñaan jamma jamu ci la lepp xej di wax bis bi tamit di wo gaay ci fair play comme niñ lan ko waxe rek instant dafa am body bi ñuy xolé surtout ñun aléa bi ni kon bu ñëw dañ wone respect ak sol lu rafet lek lu neex beure lu neex daan mu ragul ma limay def ñomay far deug doomu dekk bi lay faral jambaari karbala na la xamal len na jamu gën ci gamba moy lamb billahi wallahi bo gisee 17 15000 wala 10000 wallahi nitu jamu gën ci gamba moko sol 17 20000 sa am barki alquranu karim amna wallahi ñun dañu bokk ci lamb ñun nak dar ki bu ñaa buñu tek ci ñu dar gaan xama mo lolu quoi la vin bu ñewé gaan xola gaay nañ taxawé taxawé bu baax xama dugusi bo xamanteni gaan dugusi france lay doon ñu kenn yab barki alquran ñu mu démé la rek gaay nek ci youtube ni di wax wallahi damu gën ci gamba moy lamure billahi wallahi mais ban message ngay jallale ci bir boy ci violence bi ci xex bi yak yeuf jamburi tayji en tant que mbeur porteur de voix lan ngay wax boy nek ci lamb ñu dëkk fi ak ñi fi dëkkul ban message lay doon ah di len wax ni lamb xama moy lolu quoi lamb ñun ci lañ yaakar man na may job quoi may job may liggey quoi mais lamb dama sa yaakar ak boy dama sa yaakar boy c'est lepp lañ bay ak alcorane gërem lamb mu taxaw ba leg boy nelawñu ni fi lay tian ba ben heure bi ark alquran duñu bëgguma terrain fi dama dox dajé xala bu ndaw mu neuma demal tedi ark alquran lamb yo ngi ko fonko rek karbala a di wax ni gaay sama supporter la 20 en solo nice xel lu neex xama no vent la bu kenn xex amul ciow xex man may xex ci digge geew bi may beure may daan bu kenn xex nañ solo ndige day jaay de wala ndige du jaay zero événement la kenn du jaay ndige du jaay zero fo rere zero ba kay gaan mo lol sama baba rere sama galar ndige na xaar wala ma ju passé waaw mo lol gaan inshallah ma ñi ci mel ay waaw ñi ci mel ay cial ko ñu ngi leen wo ci lamb ji ay samat ak yeen gaay ñu deggal ci koñ bi monsieur le maire ay ñam ki dal ñep dal ñu ngi leen wo dal yalla defal jam mohammed sar Michael Jackson fora ñu koy ñaan dal mu japp liñ dal yalla dafa ñu jamm dal Michael mom doomu dekk bi la Michael alaya bi la dekkon fini nañu jappale Michael yo la waxal la ma ji jappasi ñu say rak lañ gaan la ma ji jappasi bay mo lo na ci japp bay mo lo lo gaan inshallah autorité jamm gën ci kamba yeb nañ jappse la bi mo sun premier combat ay ndaw lañ nañu comprendre nak ñu ngi doora def li émission ni tele ñoo sét ñu ngi doora am ay ndaw lañ mais bo daane da ngay ñëwaat kay nas inshallah da ngay ñëwaat damay daal waaji nga ñëwaat ah bébé ama bir samsam ci bir mafia am nako yoolal leen ko bok amu sérale mbobat la billahi muy bëre lu reuy billahi mbobat dañ nga daan xar ñaar billahi wor na yalla billahi champion la day ñew fété béré japp daan ci baraxum lañ dëkk ya nga li yëpp ay baram la prof ya nga ban lambam ngay fatale ku tayji comme depuis mbabat yeen ngi and ban mbabatam ngay sentir tay ban mbabatam la mok la ciun mok la ciun nas mom la fatale ko nak mom champion la be mu ñu am defet la ilaha drapeau bari na fi de champion la moy dev yola yola wa yola yola wa plateau nañ nga xaar nak adu nuyu maram sama jigen kele deug la maram bu guma xif warna señ bama sama lepp
lepp da mat inshallah di wala suñu micro dama ñow place am gand wa maaga dara gand lepp la ma jox ba waaw nas na tay ji am bi nga xeye deg karwala dalay setti nan nga ko dundé nga xamantene tay ñoo té ciol émission bi fi lay xoyam xoyamé lamine samba dañ ka tégué né deug contane bëgg parce que alcorane karim wala di sante amuro gand mo lol ñoo fondo fi ci commi li mu def ni gand bor la quoi bor bu mu ko amel la def na lu nas bor na alcorane wala da gis xam mo lol gand ni nak salam yi diga wat mu xamni ba faale son nañ salam yi gan mu dox lolu mo wo buma ñew mu ne ma karbala da na ko indi fi mu ñew wax ak yow mo wax ba faale ali rafa ñu ko rafa na quoi contane ñu ñep ku bëgg ibu jallo gan bi tok sol kabu noir bi gan bi ni son na salam yi sama wala sama xarit la bak señ bamba ak magat ko xamne kel la ci man ark alquran mu dem ay casamas ngaporu nguur joal mu ngi dem fu nek ndax combat bi pour ma tayor cieli bi mo yor cieli bi ko xey magal cieli bawul dara am top mu ma jël kikoy xon contane rek dal diko ñaanal ndaw am sama xolo fess arfa xom lu ma koy wax mu gis rek beugal ma bopam beug ma def ma comme yaayam diko djub mang koy ñaanal ndam lu seddu guuy ci barki seyda xale bu yarul la bu ko neexon def lu ko neex wala muy drogué wala muy def lu ko neex wante japp ak djulli la xam motax ma beug ko sama bop chaque jour sax dana ma marem demal di japp di djulli def fa bax respecté yaayam respecté papa place bi papa am nek tay ji papa mom la fa tek yaay deg tay papa am geste bo maglade wan man damay jaruñu ci mom mang koy ñaanal nak yal nako yalla may ndam lu seddu guuy o mo lu may wax sama xol fess yal nako yalla may ndam lu seddu guuy te barki na marem kay taxawal jeexul ndax xam nga di jox mbeur lek muy lek dafa nek affaire bo xamanteni ni am ci yow confiance wala kula wolu mo koy def tay ji bal reaction ngeen sék ba mu am um koulté bob ci yow ba rek ak tiofel guma am ci mom rek tax makoy jox muy lek bu sou di nan ba man bu lek bu souré rek day melni man sourna mako bëggal sama xol kafuma ci fowuma ci rewuma ci combat fi la ko def mang koy ñaanal yal nako yalla may ndam lu seddu guuy ci barki sayidina muhammad lolé wax jigéen ci porteur ndaw wow wow tek sa bal mu nan tes dam rek len bu mang len di bay mako guddigi ñu ngi jéggal ci guddé gi non lolou dara tay ji bes bi lan nga ci wax tay man day yeen xalé yi mom ma ngi leen di sant di la ngiram xalé yi xalé tam yi ñu mom son nañu ci mom wax deug yalla lolou mom ma ngi leen di fay lawul ci lolou arfon nak mom dafa yag bu gu boré bi epi mu nekk xalé da ka daan foyé rek bi du indi xalé yi fi du dugg sare bi di dem tay ji ni bi nga xeye deg ne mbeur la ba tay mu wara bëré arène nan nga ko dundé man kay xalaat rek laar rek man kay mo bëgg rek na yépp na lépp nekk jamm rek ngeen bori ko ci jamm mu jeex ak jamm ak salaam ñu am ndam bu reey bu soob yaa inshallah dal ko to sare di comme nu mu leen ko waxe mais am sa digënté ak darki nday yag nañ lol depuis l'enfant la ñu nekk xala bu ndaw seigne bamba wala xé karwala gan man ak darki nday gan mo lol la baye lu yalla moko def quoi nit mënu ko dindi parce que alcorane yag nañ quoi lu yag la wala na ñu dégg li sa mère wax tamit non da nga yag di foyé béré waaw waaw diko foyé di dajalé boy ci bir galé bi ak affaire non légui lolu moy confirmer tay sama gala nas lu leer parce que alcorane day jang ñun ñi gan ku nekk dugg sa gal tek sa sang sama gala ñu dajalo ñun ñep parce que alcorane du bërendu di béré ay mbabat béré nañ mbabat fu né warna alcorane karim billahi wallahi béré nañ mbabat fu né ay ñom ndjog wallahi ñu ñom ndjog ndjog diko bëggé nak sama wala ndjog parce que alcorane nit ku baax la wallahi mom gan oma fayam quoi waaw yalla ko yalla fay oma fayam parce que alcorane kar ñu dañu fo béré né ñu nekkunu magu béré mag ni ri béré non non do contact la jogé ni mais fi dafa yag beure ay sampé ay ndjol la ay boynar non la démé nak xam nga ak ay lamine bolo ay jambar né kon sa gay ay las parce alcorane ñoo ñu xala ñoma tété moy don lu ndaw bolo may don tolli boy bi da ko top wala xé ikri dobalas mi entraîné ma ko don tél ay dalam ay yërem alcorane di len wo ci lamb ji nak ñom ñep wo nar las bolo xam nga modou bayfall champion mag yoy ak alcorane may wo ñep ñoo japp ci lamb ji sen lamb la suñu permanent lamb la quoi lañu comprendre nak ay ndaw lañ gan wo lolu lan ngay wax tay ji ya bo yeug deukal ak bayfall ak jambar yi la dar ni ya ko som ci combat bo ba legi ban message nga len di dé waaw waaw jox billahi wallahi kar man ñi la am dé wallahi sama sére or bay ni man ñi la am barke alcorane
ñu buñ baawul lamb tay tay ma baay lamb parce que alcorane garu ñu ñoo tax may beure may rand ñoo may top sax yu naama bul baay mbeur gem ko wa ne ko magu beure dang ko foé warna alcorane sama boy ay 100 francs fi gi deram 300 lay dajala jox ma reer parce que alcorane garu boy lamb ñi ni tok ni sa way nokoy daane boñu ko doon wax tay ji sa xol buñu no la dawe nak buñu jour bu mu taf dara na taw rek jox ñu nokoy daan nga door mu daan wala ngay bëre de ngol nu la ma diriger barki alcorane kërëm dana xexa mom dana ko duma dana ko daan mom nañu rek taxaw mom inshallah nañu rek taxaw ma diriger jour ba non la dama nak jajafa di bëgge wat wa samsom yëp jamu gën ci gambaaw di bëgge jambaari di jox amad mbay mu tejj di jox amad wa amad aja Wah, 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 non la demé nak wah moy lolu yalla ñu yalla may ndam rek man mom sama wax duñu mëna bari quoi na xam rek moy lolu quoi mais yalla ñu yalla may ndam wax baxul mais néna yaay gëwelum tay ja tank gëwel lan lay sonjaat bour bi non si nice ndam rek barki serigne mbama ndax man nima xamé won mo né ci mom gayné té lolu non du denc barki serigne touba billahi ñu lay bay fa lan bay fa bu nek ragal gisoko fenn kar non la démé lumu gudi da ngay jëri ci inshallah non la démé ragal du jéggaraade té ray bay ni suñu pegg sori wul tay ji lan ngay wax sa way sa way adversaire bi suñu adversaire limu ngay wax manam mom yalla nako yalla defal jamm ba bis ba mom na am jamm rek ba bis ba buñ ko jappé dina xamantene ni li yalla may won mu ngi fi jéxul ba légui li yalla may won jéxul ha ba tay di len jox dig dajé benen yon tamit han lendi inshallah tomek dobe am confirmer di jajeufal am diko may derki ndar néna la mu fu ñew rek ci bir jambaari lay ñew di bëgg jambaari tok ni ñepp chat ba chat di jajeufal tamit yam len bi cité borom dëkk bi victoire bi kar wala bi gën wala gan sama boy nek fula ci bir gan moy lolu baye wala bu ko nañ fekke lamu ni dem rek ñu mo don wo gan ak alcorane dina ñaanal fofu ñu nek nak gan dal lay yalla dabal jam bu ko nañ fekke lamu ni rek mais yoon yamu ci benn quoi wa ay ñom ñaago gan ah sama yenen boy ñom ki ñu mu duru ñom ki ñom moja xama moy lolu gan tam boy fa nek alay yalla gene fofu ñu ne ak alcorane waaw kep ku tiabi fete ginaa rek ñu ngi lay jaajeufal di bege tamit sama jambaari ha sama gay nday duma wax tour nak dal na len yalla may xamal natou bi dañ gaan inshallah di jaajeufal to sam sam 1 2 ba 3 tellement am jaara medina fas fas mbaaw guuy ga chamu gan du wo aduna du wo ñep gaan du wo gaan mo lol ñango to ins ba nga ko di laaf di naaj wa mo lo ay foore ba gaay ba len wo gaan ci laam yi ne wo wa ñag ba wa ñag wa sama boy fa nek ma fi a fisel bi ma len wo wa ñag ñum ñep mo lo la gaan ñu ko tar bi gaan ara feray ba ba yep ki señ bama talmam jaara su fi ñu waté señ jog wa ma fi an jogi tar la ñu defé émission bi amna ko xamantene kel la ci man muy magat alcorane koku baye inshallah karbala koko nelawul ga ndax la mudi ni billahi wala taala nelaw ndax la mudi bar señ ñu dugg fu nek pour ma am ndam rek kese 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 billahi ma dewar ma ru sa bay wala dañu and fu nek ga mu yëkëti wëjaram diga def ci man wala koko awma fam quoi wala diga bëgge bu baax du bëgge sama jigeen yi taxaw ne ñu ma faaru ay sofia lay xari awa sama lakal bi fanta wa mo lol ma ngay nuyu dalen beugal ñep beug sama wa ko ñep wa dalen wax ni gan dal jam rek dal jam ba jour ba demas gan ñu dem jël ko ñuat inshallah mo lol jajafa di beugé tamit ñogu sama dom lay ño bok fi jobé di teer bu mak lu ñawul baxul ñom mo lol beugé bu yo la billahi wala mo may ñawal la ok wala nu may sol jour la mo jom mo koy ñow billahi mo no do no yag gan ñu don bot ba leg te musul ñaw gan ak alcorane ñogu gan kel la man ko akar wala ya la ban mafia bu sew bi sa yor na le xamu jël mafia bu sew bi am mafia bu sew bi ñu yolé ko mu jeex fils na yolé wu bok assalamu alaykum gisna amna problème barki serigne touba ci boy yaq bu ndaw la dugg barki yalla yaq bu ndaw regal du tek gisna amna problème jour combat bi lay xaar nak lepp lepp lay gis barki yalla lan lay gis lolen koy won han lolen koy won ñoko dakh beure barki serigne touba boy ki bu nek mbabar la dugg waaw ki beure rek lay ra barki serigne touba mako mënul wax quoi yalla nga yalla may ndam ci bak serigne fallou jajeuf pour ma dan rek ay kosu pata demba kosu sadio kosu mansour ñep moy lolou gan ñuy japp ci lamu jo billahi wallahi wallahi ma yalla baano quoi
acha ama sel bu ndaw bi ma wax lolou di len jox dig dajare ha ba len inshallah lamu ji dina ñewat tamit wone togu wone ambiance bi ha jox len fecc bu neex bi inshallah.